incha allah wax am ñu di ñëw dina jox président Macky Sall parce que yaakaar nañu moo fi nekkaat boo leen defar tënk yi loolu gën nañu dañ ko laaj dinañ ko wax dina ko mu gën a jàppale mouvement parce que yéen nag jàng jërë ngeen jëf ngeen jëf di dëpp di baax baax macha allah li nga toog baaxul dañ waaye kooku mooy tey mbooloo mi sëriñ bi nee na salaatu ak salaamu ala rasulillah sëriñ bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm mbooloo mi di leen ndokkeel si diine bi nga xam ne mooy sangu diine yi te mooy lislaam di ndokkeel mbooloo mi ci tariqa bi nga xam ne mooy sangu tariqa yi te mooy tariqa Cheikh Tidiane di ndokkeel mbooloo mi ci faydu bi nga xam ne mooy sangu faydu yi te mooy faydu Cheikh Ibrahim nee na ci loolu la ñuy gërëmee mboolem ku teew ak ku teewul te waroon teew sëriñ bi nee na mbooloo mi teew fii yëpp ki ñuy nooyee tay ak ëllëg mooy Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass te nee na mbooloo ñii ñuy xool ci bët yi nii lenn na ci mbooloo am na benn saal bu nekk ca gannaaw 1500 personnes ña nga fa bi ñëwee fii ci mbooloo dañoo waxtaan ak mbokk yi ne ñun de suñ mbooloo añ fii ndax amul leneen lu ngeen ñu mën a dimbalee ci beneen saal bu bokkul ak bi ñu waxtaan diisoo ubbil ñi beneen saal bu bokkul ak bi ñi jël mbooloo mi yëpp dugal foofu ña nga fees dal comme saal bi loolu sëriñ bi ne da koy yëgal ki nga xam ne moo taxawal fii président de la république te nee boo xoolee même fii ñi taxaw bari na te boo génnee ci biti da nga yaakaar ne kenn dugul ci biir kon sëriñ bi ne ñu ngi gërëm yàlla di ndokkeel yàlla ci may jii mu defal ko moom de nee na du mbooloo mii nga yéem ne yàlla mi joxe mbooloo mi yàlla boobu la yéem sëriñ bi nee na mbooloo de am na fu mu baaxee waaye mbooloo itam am na fu mu bone nee na mbooloom amul la mbooloo moom de baaxul waaye mbooloo mi te Muhammad baax na te sëriñ bi nee na képp kenn si ñun ñaari mbooloo ñu ngi ànd ak yow mbooloo mi
nee na mbooloo mii mbooloo Abu Lahab waaye mbooloo mi mbooloo Seydina Muhammad la. alquran mooy jàngale te mooy asdaqu qaa'il. nee na alquran mooy jàngale te mooy asdaqul qaa'il. yàlla moo ne képp ku ma bind ko ne dinaa ci yow yénkoon ak yow kàccoor ak taqwa. yàlla moo wax ne képp ku ma bind ku ne yénkeefal naa ci yow ak taqwa ak kàccoor. te balaa ko wax dafa gëñ juróom-benni ngëñ. te yàlla balaa muy wax loolu dafa gëñ juróom-benni ngëñ. ngir li muy préparé di ko wax si lu am njëriñ la ci nit ñi. ngir li muy préparé di ko wax si lu am njëriñ la ci nit ñi. ma nga defar ngëñ nga wa samsi wa duhaaha. ma nga déparé ngëñ nga wa samsi wa duhaaha. wal qamari izaa talaaha. wa nahaari izaa jallaaha. wa layli izaa yaghshaaha. wa samaa'i wa banaaha. wal ardi wa maa tahaaha. ba juróom benn ngi yi jeexee yàlla lem ko wàcce ko si nit ne wa nafsin wa maa sawaaha. maa ngi gëñ ci ki bind nit ba yemale ko nii te ki bind nit mooy Yàlla subhaanahu wa taala. yàlla ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. bakkan bu nekk maa bind ci moom fujur ak taqwa. sëriñ bi nee na loolu li ñuy firi mooy képp kenn ci ñun. ak àddina bi yëpp laa wax sax nag. nee na ak àddina bi yëpp. ku nekk ne yéen yow yaay yéeféer bi te yaay julit bi. nee na kenn ku nekk àddina bi yëpp. yëgal ne yaay yéeféer bi te yaay julit. ñetti biir nag laa wane moo am. sëriñ bi Sangue Ndiaye nee na moom de Sangue Ndiaye doon wax mooy ne ñetti biir moo am. nee na nga dégg man pël piir la ma wala piir la ma sorokole piir la. moo ne saa yu ne ngay dégg ko naan man pël piir la mbaa wala piir la mbaa njaago piir la mbaa sorokole piir la mbaa bambara piir la. maa Sénégal piir la. mbaa Sénégal piir la. waaye loolu yëpp du piir. waaye sëñ bi nee na yooyu yëpp du piir. ñetti piir rek moo am. nee na ñetti piir ñoo am. mooy julit piir. mooy julit piir. yéeféer piir. yéeféer piir. naafeq piir. naafeq piir. yooyu ñoo am. ñetti piir yi kese ñoo am. te kenn ku nekk ci ñun nag. te kenn ku nekk si ñun. ñetti piir ñu ngi ànd ak yow. ñetti piir yi ñu ànd ak yow. dafa am ñaari élément yu xeex ak yow. daa am ñaari élément yi xeex ak yow. mooy nafsa xaqiya bi ak nafsa xalqiya bi. mooy nafsul xaqiya ak nafsul xalqiya. mooy fujuur bi ak taqwa bi. mooy fujuur bi ak taqwa bi. soo góorgóorloo. soo góorgóorloo. taqwa rendi sa fujuur bi. ba sa taqwa rendi sa fujuur. nga nekk julit piir. nga nekk julit piir. boo ñàkkee fara saggan. boo ñàkkee fayda saggan. ba sa fujuur bi rek sa taqwa bi. ba sa fujuur bi rendi sa taqwa bi. nekk yéeféer piir. nga nekk yéeféer piir. boo sagganee ba ñoom ñaar ñii balaa sant. boo sàgganee ba ñoom ñaar ñi balaa sant. awlay wala ilaha illa. laa ilaha ulaay wala ilaha ulaay. nga nekk naafeq piir. piir rek moo am nag. ñetti piir yi kese ñoo. bàyyi des mi nekk ingénieur yàlla. Baay Ñas mi nekk ingénieur yàlla. dafa xool nit ñi. dafa xool nit ñi. gis na ñëpp dañu am ayib. gis na ñëpp dañoo am ayib. waaye bind na li def seen ayibun. Baay bind na li nafsi ayibun. mu aadee ayibun. li fuaadi ayibun. li ruuhi ayibun. laysa fiihi raybun. bàyyi mu ne maa ngi géej na bakkan. Baay Ñas nee na maa ngi gëj ne bakkan am na ayib. bakkan boobu nag mooy yaram. sëriñ bi nee na bakkan boobu mooy yaram. bàyyi mu ne yaram am na ayib. Baay ne yaram am na ayib. waaye ruuxu am na ayib. waaye ruux am na ayib. waaye xol am na ayib. waaye xol am na ayib. nga ne mu luy ayibu ruux. nga ne ko sëriñ bi lan mooy ayibu ruux. ruux daa fase asloom. mu ne ruulee dafa fàtte aslu. te feeg fàtte na asloom. te fekk bu fàttee ci aslu xamatu fu mu jógee nekk ci ngëlmaande. nekk ci ngërmaane bu ca dee. bu ca dee lay dee. ci ayib lay dee. te ruux dëgg-dëgg. te ruu sëriñ bi ne dëgg-dëgg cosaanam xaqiqatul ma. mooy haqiqatul muhammadiya. xamul nag. boo ko xamul am na ayib. yaram bi am na. yaram bii ak a yow am na asal. am na asal am na cosaan boo xam am na cosaan boo xam ne ne cosaanam. mooy cosaanam loolu mooy xaqiqatul te kooku mooy haqiqatul amaliya. te loolu mooy kër Cheikh Tidiane te moom lañ tuddee jamaa bii tey xol bi tamit am na ay bu fàttee cosaanam mooy fan mooy àqat xilal tabaaraka wa taala ñetti marxal yi képp ku réere ba dee sa lépp ayib. waaye nag képp koo xam jokkoo Cheikh Ibrahim
te jokkoo nga nekk dëkk da nga fanaaw ci fanaan yëpp da nga fanaaw ci fanaan yëpp def baqaaw ci bële baqaar sa ay yëpp kon jaala wa zaaqa al-baatil inna al-baatila kaana zahuuqa loolu yàlla wax subhaanahu wa taala sëriñ bi nee na ñi sant yàlla baax di gërëm borom di leen ndokkeel bu baax a baax di gërëm yàlla ci ay mayam ak ay ndogalam di gërëm yàlla ci ay mayam ak ay ndogalam jaamu yàlla yi yëpp buubu ñëw ci Sangue Ndiaye Sangue Ndiaye ne attanu leen waaye xam na ki leen attan ki leen attan mooy yàlla ku leen attan yonent Muhammad ki leen attan Cheikh Tidiane ki leen attan mooy Cheikh Ibrahima mu jeex moo tax mu jeexal desal seen si fa tabaraka Allah ahsanul xaaliqiin sëriñ bi nee na muy gërëm yàlla baax ci léegi nag nee na suñu paree bii di suñu sëriñ te di ko bañ te sëriñ bi nee na paree bi mën defe ba nekk suñu sëriñ kii ñu gëm ak alaxira mooy Cheikh Tidiane te moom mooy Cheikh Tidiane kon suñu sëriñ lay nekk te bàyyi ñes dafa benn wax bu garaw si Cheikh Tidiane nee na yow man kaw tak ba bu saata lay yàlla dëkk bi nga fa lépp ko min baru leer ka fay toog di àtte jàmm mooy Cheikh Tidiane ne ko bàyyi bind loolu mu ne bii min bëri nuuri yow ko say bu mun ko yow ma la qiyaamati yàlla buure mi leer loolu sëriñ bi nee di nga bàyyi kon ñu sant yàlla baax loolu di gërëm Cheikh Tidiane di ko ndokkeel ci mbaaxam bu set ku mel ni moom ki xam lim doon xam lu mu yor fi mii dem ba nekk directeur yeggale ko impôt domaine directeur général impôt domaine directeur général impôt domaine ñaata ma xam ñeenti ma xam loolu laaxu zahir baatin ku ko feeñ mooy moom yàlla dénk ko suuf xam ngeen ne Cheikh Tidiane mu juddoo ay maay feeñ faas indi tariqa bii mooy borom suuf loolu ngeen jàng Cheikh Tidiane benn bis dafa toog benn taalibe bu mag bu ñu am ko xaali ñëw ci moom Cheikh Tidiane mu ne ko la bayka mu ne ko xamal tey ma indi du ma seet ci benn jéego loolu nga xamal ma yow sa diggante ak wali yàlla nu mu mel laaj bu baax Cheikh Tidiane ne woo ama ana kal ard wal aliya kal asgar man Cheikh Tidiane maay suuf wali yàlla ñooy garab nag fu muy sax si suuf kon ay noonu la mooy Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane mu ngi nii toog te laalu ñu ngi ndokkee bu baax ci loolu ñun bu nekkul suñu sëriñ la nekkul lu ñuy triser parce que ñun kim gëm mooy Cheikh Tidiane dañ ko gëm saayal gëm ko baat gëm ko baat te loolu yëpp may yooyu yëpp ki ñu ko tuus bul tuus ko mooy Seydina al Islam Alaaji Ibrahima Niass moo tax bàyyi la wax ne ca jamono naan woo tas moom usu nit ñi haatifan kullu burhatin ara famle maxtum anta muqassasu bàyyi la wax ne man Cheikh Ibrahim benn arif rabbaani mu may dikkal naa ma Cheikh Ibrahim yaa Cheikh Ibrahim wayal Cheikh Tidiane yow yaa yeeyoo way Cheikh Tidiane bàyyi di way Cheikh Tidiane lu way waxam kenn la ban wéy kitaabullah rijaalullah bi wasfillah ubaydullah imaamu taaju ahlillah wasaati sirri ahlillah fa aana sayna asyaana abal abbaasi sirrullah fa sarul haq ramsul toor saydullahi aynullah kii mooy Cheikh Tidiane gannaaw kii mooy lépp dëgg-dëgg ci ma Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane bu ñëwee tey yor suuf dagal na ci moom
mooy borom suuf si te moo ko bind te moom itamit yàlla ñoo fal Sénégal dëkk borom suuf si kon lii mooy 6 ak 9 moo tax ñëw na suñu tënk tey nag li mu wax léegi jëlee ci moom mbaax yëpp ci moom la su ko neexoon mu yëg maqaam bi gaaw a dox xeeb na lool waaye bu ñu xeebee dana jël keneen ki muy jël amaat na duñu gën parce que mbooloo mi képp kuy politique soxla te ñun amul kenn ku ñu politique lu jamono billaay la si laay laay daaw kuréel am sax kooku lay ñëw moom lañ bëgg seen yàlla am yaakaar bu rëy waaw sëriñ bi nee na loolu nee la Sang Ndiaye nee na du trouvé Sang Ndiaye nee na du trouvé daaw dama toog rek Macky Sall wóolu ne ko kan mooy Sang Ndiaye wóolu ko pare ci bésu àjjuma léegi nag Cheikh Tidiane wóolu ko Macky Sall wóolu ko kii mooy aynu wilaaya kii mooy aynu Sénégal te moom Sénégalais la mu ne kàddu saa si bokkul waxtani min al iman léegi Cheikh Tidiane wóolu ko ci àdduna juma yow Macky Sall wóolu ko te pare mu ne tey nag am na jaar ñaari ma xam yi nan la ko def su demee si Macky Sall dana weddi Cheikh Tidiane su toogee Cheikh Tidiane dana weddi Macky Sall nan lay def nee na di forox bàyyi mu ñëw Cheikh Tidiane ne ko li qawlu alquran xayrun min al-wasat li anna al-wasat tuqda wa li qawlan laa yuqda mu ne dangay maas moo gën wasifa soo paree man ngoo fay te dangay maas mënoo koo fay loolu moom bay wasifa wuy Macky Sall ba mu paree ñëwaat wasifa Allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam Macky Sall waxtaan ak moom la waxtaan ak moom ba waxtaan ba neexee mu wax ko lu ko neex mu ree ba kekk ne ko yow dama bëgg ñu am sa famille kaay ñu photo ba muy dem kër soxla nga àndal ñu photo yu bari photo yooyu ba léegi mu ne ko yow noo tudd mu ne ko maa ngi tudd Sangue Ndiaye mu ne ko est-ce que yaa ngi def ay wax mu ne ko bëri mu ne ko fees la mu ne ko defal Sangue Barhamou Ndiaye mu dóor Sangue Barhamou Ndiaye kaala gi ne tënk mu ne kaala gaa ngi ne yaa ngi nii déglu sama kàddu gi kontaan trop mu rey mu ne mu këngal mu ne ko Macky Sall xam nga lu may digal sa diggante bàyyi boo fa kenn jaar sa diggante sa baay billaahi boo fa kenn jaar moo tax Macky li nga gën a nekk ci moom président wax waaye diggante Kaolack ba Fatick ñaata at ñi nga am coono bu dul jeex di teg ñi di dem ba Gossas ñaata at te ñi fi jaar ñëpp gis nañ ko kenn fayal Macky Sall toog defal tëli ko mu neex lool ba dem nit na bàyyi mel ni si avion waaye kii dañ defal fa la force de faral fa la force dañ koy faral Macky Sall dañ koy faral Macky Sall bàyyi mi chaque jour suñu yàpp mu ngi yàq suñu cër mu ngi yàq li am mu yàq coupé courant yi guddi bëccëg dana baras day Macky Sall doole courant coupé suñu dara yàqu waaye kii bi ko faral ah kay dañ ko faral de dañ ko faral Macky Sall jël Sénégal li fi gën mu nekk port mool 8 nga xam ne fa lay bagage bay wàcc xam nga ne bagage yaa lay ki nga yem mooy Cheikh Ibrahima kon bàyyi mooy mool 8 Macky Sall jël mool 8 tuddee ko waaye waaye kii bi ñu ko faral ah kay dañ ko faral de Macky Sall demati université li muy mu nekk Kaolack rëdd ko fa tuddee ko waaye
kii bi ñu faral ah kay dañ ko faral kay dañ ko faral waaye dañ faral Macky Sall waa ànd loolu yëpp ñu ngi faral lool di ko bëgg lool ngir ñu bëgg Sénégal ngir ñu liggéey Sénégal ñun ay Sénégal lañ ko nee na soppee bi nee na loo àcc mu nag Cheikh Tidiane loo àcc mu nag Sénégal moo ko wax na la ko ba tey nee na ko loo bëgg wax ma ko mais président Séni di ñëw bu fekkee am na droit ci àddina bi gis nga mbooloo mi café si yàlla gis te du mbooloo lii lu tuuti lu suñu bopp askan bi awoon na wax Sénégal moo ko te wér la preuve du sax bi demal si benn tànn beneen bi sekk fa ñu bëri topp kon sëriñ bi rek ñu ngi sant yàlla Cheikh Tidiane ñu ngi ndokkeel Cheikh Tidiane beneen bis nag moom mii di ko mag ci réew di digal lu mag di dugal lu mag ci réew mooy arab poste bu yàlla li muy dugal ci réew par année amul benn poste bu ko mën a dugal kon ñu ngay ndokkeel baax kon kii jël nga fa dañ ko fa suñu doom suñu jarbaat suñu sët suñu taalib su àndoo ci yàlla suñu xarit di santalma Papa Ndaw Papa Ndaw mii nga xam suñu xol Sanga Ndiaye ne dama bëgg Papa Ndaw ba xam du ko yemee kii jël ko teg ko ci wetam wuuf ko jox ko ay secret di ko jox lépp duñ ko bëgg ngir moom enquête dañ ko bëgg Racine Diawara bi xale bu tuuti bokk si ànd mu jël Racine Diawara teg si kanam di ko liggéeyoo wóolu ko dénku lu Racine Diawara bokk si duñ ko bëgg ngir loolu mais bu doon dara dañ ko bëgg ngir ñii rawatina moom mi daf na bëgg ba ñu bëgg ko suñu bopp soo xoolee ñun suñu jamaa daaw ren publicité gis nga panneau yi ngay gis foo toll seen sang jaay nga nële bàyyi ni sang nële ku neex yaa ngi koy wax panneau yi moom mi moo ko def ci àll Allahu akbar na jëf sa def na ko daaw def ko rek te panneau ay millions yu bari te moo ko def kii jël nga faral ah kay dañ ko faral kon faral nañ Cheikh Tidiane Sangue Ndiaye nee ngeen faral Cheikh Tidiane faral nañ Cheikh Tidiane ndigal bi ñuy passé ren dafa indi foofu camion boo xam ne ay ñoom poisson ay ñoom ndox lu ne lu naan si ndox ak poisson moo ko fa indi kii jël ñu ah kay dañ ko faral man kaana lillaahi kaana llaahu lahu ku nekk yàlla nekkal ku nekk Sangue Ndiaye taalibe Sangue Ndiaye nekkal la loolu moo wér Allahu akbar kon ñu gën a gën baax de kontaan trop si moom dañu wax si moom xam ne tamit du loolu rek loolu mooy li gën a ndaw mu indi leneen xam nga Sangue Ndiaye nee dafa am mbooloo dafa toog ak moom mu recevoir ko moom ak Ibrahima Thiam